bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa ashrafu alsalati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. tey mooy sunu juróomeelu jotaay ci sunu jotaay bi ñuy tudde al ashratu al mubasharuna bil janna, fukki saxaaba yonent bi bégaloon ci àjjana. juróomeelu jotaay bi ñu ngi waxtaane saxaaba bu tedd moo tudd Talhatu ibni Ubaydillah ibni Usmaan ibnu Amr. Sayyidna Talha moom laata muy jébbalu ci lislaam ca jamono yu ceddo ga dafa nekkoon ci commerce am di business, nekk di liggéey. moo tax moom ku amoon alal la. ba mu déggee ñu ne am na yonant bu nekk Màkka di woote, mu daa di dem Màkka. dégg ne Abubakar Siddiq dugg na ci diine jooju, mu daan ne Abubakar Siddiq day ni ma ko xamee ak ni mu dëggoo, lépp lu mu maase moo ko yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ca, loola du mbiri caaxaan. daal di jaayanteeg Abubakar ca saasa. Abubakar yóbbu ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doog a jaayanteeg yonant bi alayhi salaatu wa salaam. kon moom mi ngi bokk ci ñi alxuraan di tagg naan wassaabiquuna al awwaluun min al muhaajiriina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaan. ca la bokk ñi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. moom Seydina Talha mi yonant bi daana ko dàkkantale ñetti dàkkantal, lu mel ne Talhatul xayri. moom al imaamul Buseyri di wax naan Talhatul xayri rafiqi murtada. Talhatu mi nga xam ne ab àndandoo la boo xam ne àndandoo bu ñu gërëm la, ndax keroog xaswatu Uhud ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi ñu ngi ko wër bëgg koo rey, ñii di caw ay jaasi ñii di fett, moom dafa def buukul rek, man dafa taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ ko sànni moom moo koy dëkkandu, maanaam bëgg a faatu yonent bi dund. loolu ku ne xam ne kenn xamut lan la ci ak ngëm ak ci ak njàmbaar. waaye doon na ko dàkkantale Talhatul juud ak Talhatul fayaad, yooyu yëpp tur yu siiw la. ba tey bokk na ci ay dàkkantalam Abu Muhammad. moom kan mooy di waajuram bu jigéen ñu ngi tudde Assaaba bintu Abdillah al-Hadrami, moo nekkoon waajuram wu jigéen. mi ngi gane jamono ñaar fukki at ak juróom-ñett laataa gàddaay gi. ñaar fukki at ak juróom-ñett laataa gàddaay gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moom nag nee ñu ko rafetoon karaw la. ku bëri woon karaw la tamit. dafa xawoon a xees ak xaw a xonq, day mel ne xees pecc la gënoon a jege, xaw a weex xaw a rax tuuti ab xonqaay. nee ñu nag ay tànkam maanaam ndëggu yu mag la yoroon. bu ñuy xool gàtt ak njool day mel ne gàtt la gënoon a jege. waxoon naa ne mi ngi bokk ci ñi jaar ci Abubakar Siddiq jaayanteeg moom laata muy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci juróom benn yooyu ma waxoon ne Abubakar ci moom la ñu jaare, yal na yàlla doon leen gërëm. gàddaay na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yu méttee yëpp fekke na ko. jamono yi ñuy mbugal jullit ñi mu tar, yooyu yëpp fekke na ko. xeetu xare yi tamit lépp fekke na ko, lu dul xaswatu badrin moom fekkewu ko ngir ngànt. keroog ba ñu bëggee rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaswatu Uhud, nettali nañ ko léegi, moo jaay bakkanam. ku sànni ak fett ngir bëgg mu dal yonent bi moo koy dëkkandu ci yaramam. moo tax ba mu noppee la nekk ci aw yaramam ci ay xeetu ay gaañu kenn xamut nu mu toll. ku bari woon alal la, waaye alal jépp da ko doon dépensé ci yoonu yàlla, daw ca yor mukk di kii déedéet. alal jépp da koy dépensé. ku bari woon ku mënoon a saraxe la nee ñu ak dimbale. moom Talhatu mi nag taxut ñu teewlu ay soxnaam ak ay doomam, doonte ñu ngi koy dàkkantele Abu Muhammad, kon ñëkkul ne am na doom ju tuddoon noonu, waaye nag taxut ñu teewlu ay soxnaam wala ay doomam. bu fekkee amoon na ko, loolu moom teewlu wuñu ko waxtu wi ñuy def waxtaan wii. nettali na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanweeri xadis ak juróom-ñett moo di 38 ci xadis yu mu toxale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ma nga faatu ca fitna ja amoon ginnaaw bi fi yonent bi jógee. fitna ja amoon ca jamonoy Seydina Aliyun ibnu Abi Talib radiyallahu anhu ak Muawiya ak sunu yaay Aïsa toog coow ya amoon yooya nga xam ne coow yu metti woon na di fitna yu metti yoo xam ne ma nga jógee ca rey ko ñu reyu Seydina Ousmane fa la coow la jóge ba gudd
moom foofee la mujj des moom Seydina Talha mii ndeysaan ñu koy tuddee yawmul jamal. booba nag fekk na mu xaw a mage ndax amoon na lu toll ci juróom benn fukki at. am na sax ñu ne amoon na lu ëpp juróom benn fukki at yooyu, waaye yàlla rek moo xam. moom mi nag ndeysaan bi mu génnee àdduna am na mbir mu yéeme mu ci xew moom Sayyidina Talha radiyallahu anhu, ndax dañ koy dencoon ci wetu géeju foraat gi, maanaam ci wetu am ndox la. xam ngeen ne nit ñu baax ñi ak saxaaba yi ak yonante yi ñu ci bari ci wetu géej lañ leen denc. bu demee ca barab yi ñu leen denc di leen ziyaar da ngay gis ne barab yi ci ëpp ci wetu am ndox lay doon. loolu nag yàlla xam lu ko waral, lan mooy xikma bi. bañ ko fa dencee nee ñu am ku tëdd saa yu tëddee guddi rek day gént gis Sayyiduna Talha mu leen wax ne waaye yéen du ngeen ma àndale ndox mi ngeen ma denc. nee na bañ ko nettalee Ibnu Abbas mu daal di jël décision ne kon nañ ko dindi, nañ dindi bàmmeel bi toxal ko. nee ñu bañ ko dindee daal dafa mel ne ba muy doog a faatu na mu meloon noonu lekk la yaramu mel, dara soppikoo ci. lii nag wax dëgg du kiimaan ci ku mel ne sang bu tedd bi de Sayyiduna Talha. yàlla na nu yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci barkeem te xiir ñu ci jikko ye mu nekkoon te taas ñu ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal lislaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.